mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waaw Serigne Khadim yow da nga xamul Israël ban taxawaay la am ci àddina bi moo tax ngay wax loolu. Israël buñ ko dee bombardé ñu bëgg koo génnee pour nga gis ko fan lay jaar, fan nga koy dem seete ji. boo demee Google ña ko moom ay yahud lañ, boo demee YouTube ña ko moom ay yahud lañu. maanaam ñoom dañoo coloniser addina bi ba noppi. ni ñu coloniser addina bi sax yéen xamee leen ko noonu. Xaadim xamoo ne banque boo taxaw di leb ab xaalis baa ngay dugal ab xaalis banque boobee base ba boo ko continuer yahud yi ko contrôler. ñoo contrôler banque yi, ñoo contrôler journal yi, ñoo contrôler radar yi dox ci kaw asamaan si. Google boo fa bëgg mënu ko faa jaar, yaa ngi dégg. boo demee YouTube mënu ko faa jaar, yaa ngi dégg. Elon Musk X waxaale si ko. yow foo bëgg a jaar pour génne xibaar ab israélien moo fa toog, xamoo loolu. luñ bëgg mu génne génn, luñ bëggut a génn du génn. waaw boo ko jiimee génnee ñu tàgg la léegi na doo ko fi génne. ñaareel bi Israël ci boppam mayewul journaliste yi jël xew-xew bi canam xewe ak fam xewe d'accorduñ ci. ñaata journaliste la Israël fetal ñu daanu. seen Xaadim boo bëggee jël xibaar réel boo xam ne fa nga koy jëlee boo demee ñu rey la, ndax da nga ko dem jëli. xew-xew yi ci biir ay jaasuus ay jawaasis lay jaar di jokk jëlaatoo ba journaliste yi mën koo amee ni mu leere. mbaa bombardement yi am ba jàll ñëw foto ko. yow kay bombardement yi foto yi néegi daanu koy gis nga ko. man bala bu ma dugalee xibaar ba noppi dinaa la yónnee ay néeg yu màbb ak ay étages yu daanu yoo xam ne yii mi ngi ci internet bi, xanaa dem demuloo seeti ko. waaye nag réellement nag moom yow kon xamoo yan missile la Iran di sànni. missile yi Iran di sànni fa muy daanu ku ko jiima gis réellement da ngay dee. kon yow xamoo xanaabil al inshitariya xanaabil inshitariya bu daanoo nga xam ne bu lufee ci suuf dina gas pax mu bëgg a mat 10 mètres te bu explosé daanaka ay 2 kilomètres lay sànni ay bagages. waxuma la liy tojee ci bomb bi rek, waaye li muy toj ci tali yeeg doj yeeg bagages yi di ko sànni boo fa jegee pour ne da nga koy téléviser directement yow da nga ca dee. ña ko mën a téléviser directement moo ñi yor radar yi, te ñi yor radar yi ñooy américain tubaab bi. ñooñu lenn lu Iran di def lu ñuy wone doo ko gis. waaye journaliste yi liñ mën a wone mooy xeex bu mel ni xeexu Gaza nga xam ne ci benn boor la affaire bi di jógee. bu gaa yi bombardé ba dem ñu ñëw ci saa si daal di koy wone. waaye bu dee ci Israël bu bomb yi daanoo ba pëdd bi ne gëriif soldat si gaw ko, boo fa demee ne da nga koy jël réellement du la jig. te heure ba bomb bay daanu moom bu la fekkee yow boobu journaliste beneen la ñuy wax. waaw daara li ma kooku ngeen gis mooy ministère de défense bu Amérique biir xikisi nee na ñuy topp bu baax a baax lay am ca Moyen-Orient bi, te Trump tamit mi ngi ci topp fa jege daal. te engagé woon nañ engagement bu mat sëkk ci aar suñuy ressources ci zone boobu di Moyen-Orient. li war ci Iran nag mu bañ a ciblé suñuy intérêt ci zone boobu yi. Amérique nee na jamono ji mi ngi transféré ay leen ci ay défense am jëlee ko Ukraine yóbbu ko zone boobu di Sarko Awsat. yàlla na yàlla toroxal Amérique. kon Israël ak Amérique ak européen yi liñ mën lépp ñoo ngi koy def ngir songo Iran, waaye yàlla na yàlla rafaatale Iran aaya bii di kam min fi atin qalilatin ghalabat fi atin kasiir bi isnillah rek moo ci am solo. yàlla na yàlla rafaatale ko loolu rek roof ko kàttan goo xam ne nii wa maa ramaita iz ramayta walaakinna Allaaha ramaa lu mu sànni rek yàlla na yàlla def mu def jéey jur yaatu toroxal noonu bañ na tot
waaw ci barke alam tara kayfa fa'ala bi ashaabil fiil ci ashaabil fiil yooyu ca jamono Abraha ca xaamul fiil la fa xewoon ca min si jil tey na Ababila yooyu yàlla na xewaat ci misil yi Iran di sànni ca Israël ak américains yi waaw Iran la ma wax moom mu laa gën a gëm ci wax jooju mooy base militaire yu Amérique yooyu yii dana ko ciblé yàlla na yàlla def te tawfeex am ca ndax base yi moom buñ ko wàccee rek dootu am foo déparé yàlla na yàlla toroxal leen. waaw daara Alhimma yéen a gis noonu ci digg bëccëg gi nag li nga xamee ne mooy yàq-yàq yooyu nga xam ne moo am foofu ci biir Israël xam nga lii moom lu réel la mooy lii bu Israël ne nag lii am na ba nag mu ne ay ñett ni feet ak ñeent faatu waaye lan ngeen war a jàpp yéen li ngeen gis ngeen war a jàpp wala déet te nag na ngeen xam ne Iran ay jullit lañ am na luñ gëm ci wàllu yàlla bu dee ñii ne ay yéefar yu xaj lañ bon lañ te bëgg àddina nag ñoom ñoo ci jël pay wala ta jël na mu aar seen xalaayatin mooy ñoom seen gis nañ seen kër yi ñu yàq nii mooy li leen gën a naqari damaa jël ndax ñoom li ko war a mooy dafa am ñaari dimension boo koy natt da ngay natt kii ab jullit la gëm na ne moom saxiit la war a nekk te ñoom ñooñu loolu mooy seen gëm-gëm ñoom ci wàllu faatu ku sa faatoo ci saxiit moom dañuy gëm ne yow àjjana jëm direct mooy sa xeetu waa Iran bu dee ñii ne dañuy gëm ne moom sahbullahi muxtaar lañ noonu am naa ullahi wa ahibbaahu mooy israélien yi gëm nañu ñoom dara wër leen xuri fi ni li coow li bëri ba pacca pacca ji kër ji li muy bëri Israël amul jàmm mooy ab Israël day ab sëriñ yaa ngi dégg ci loolu jàppe boppam gëm nañ ne ñëpp ay jaam lañ Iran moom ñoom defuñu leen suñu ay nit moo tax li ñu leen def ni yàqale seen kër yi nii ak liñ fa def ci dégâts immeuble bi gën a gudd ca Israël ñu yàq ko mooy 50 étages ba tey ñi nee am ñu ne suuf xamaguñ li xew Israël li génn di fenn naan ñett faatu ñeent waaye lu ngeen war a jàpp xibaar bi boo ko joxee tamit li bu yow bu ñu la waxee yow li nga war a digg lan la est-ce que fii nuruwut a bande de Gaza lii ngeen gis nii est-ce que nuruwut a bande de Gaza wala moom bande de Gaza sore nañ te nag li ma tax bàyyi xel mooy Iran bi muy song France mi intercepté Amérique intercepté Allemagne mi intercepté Angleterre mi intercepté Jordanie mi intercepté ak réew arab bi ñu ngi ko àndandoo waaye léegi nag loolu nag kon xanaa kooka moom fekkee néew na doole tamit xanaa du lii te diggante Iran Israël du diggante fii ci njëriñ kon nañ ñaan yàlla jéemoon jullit nañu boole commentaire ak ñaan yàlla def ci toofee ñu yaatoo yaatu jox boo xam ne duñ ko xalaatati ndax ñi faatu ci Iran moom faatu nañ ma ay nit rek la ñu woon ñi ay jiit waaye nag automatiquement ndax song bi Iran li mu def ni wuru koon mën capable ndax déstabilisation bi ñu dugal ci am réewam wuru koon yomb ci moom ndax yow sa dirigeant yi mag yëpp ñu faat leen automatiquement nga mën a récupérer waat defaraat sa quartier général yëf yi automatiquement laata këtëree de temps nga récupérer waat ba mën a def li nga def loolu wax dëgg yàlla nañ leen ñaanal te dalal xel yi te ñaan yàlla mi nga xam ne moom moo wax ne ma ñaan mu yu loolu ñaan yëpp jullit yi mënuñoo ñaanaloo yàlla di ki ndax lii wax dëgg yàlla li ci kanam kenn xamagul yàlla rek xam man xawma ci dara man li war a xew ngoon sa xawma li xew waaye na ñaan yàlla def ci tawfeex ju yaatoo waaye yàq-yàq yi moom am nañu ne ci biir ñu dee mooy leer waaw daara Alhimma lii nag moom démb teel naa ci jot lool mooy information bi waaye nag leen li mën naa nekk dëgg leen li gëwma ne dana nekk dëgg li ma yaakaar nekk na dëgg mooy avion bu premier ministre bu Israël Benyamin Netanyahu yàlla toroxal jógee na Israël pour ñu mën koo làqi ndax demee ne amul làqtukaay foofu bu am sécurité ñu mën koo làqi fële ca Asina ca Grèce yoonaan mooy Grèce waaw ndax dañoo ragal ñu wiisu ko daal ndax day mel ne ca songu Iran bu njëkk ma day mel ne jege woon nañ ko lool moo tax dañ ko làqi fële ca Grèce loolu mën naa nekk xam naa ne bi mu dekkaloo démb dem nag ci lañ naan Benyamin Netanyahu daa daw dem làqatu ci faneen waaye loolu moom yaakaaruma ne mën naa nekk ndax gëm naa ne ma nga biir Israël ma nga ca doon suuf sa nag ñoom loolu la ñu waxoon démb ñoom seen dirigeant yi waaye gëwuma ne Benyamin Netanyahu ma génn réew ma man loolu laa gëm waaye avion bi moom mën naa jógee Israël nag moom dem faneen mu ne Grèce ak yooyu waaye nag Benyamin Netanyahu jógee foofu dem moom yaakaaruma loolu am na moom kon loolu mi ngi noonu waaw daara Alhimma armée Israël bi moo wane lii site Russie boobu yi Sputnik jàllale ko di wane ay farab yoo xam ne nii lancé nañ ko ci bii ci guddi ci Iran lii ca Iran la Israël moo ko def déclaration bi nga xam ne porte-parole bi wax ci armée Israël bi nee na armée de l'air bi lancé na ay farab attaque ànd ko lu ëpp 60 avions de guerre yoo xam wiise nañ lu ëpp 40 objectifs militaires ci terrain yooyu na bokk na ca ay missile ak ay système yoo xam ne yu avancé la ci wàllu défense boole ci ba ne ay stratégie militaire yeneen yoo xam ne tamit nee na ñoom Iran yàqal nañ ko Iran yàlla na yàlla toroxal say bëni
waaw kon kii moom day mel ne doon wax ne faatu na ba jaay ñu faatuwut mooy conseiller guide suprême bu Iran bi Ali Samkhani télévision Iran nee na faatu na ci ginnaaw ay blessés yoo xam ne nii mu amoon ci frappe yi nga xam ne moom la Israël doon def ci ajuma yi démb ji kon yàlla na yàlla yërëm nit ku mag la woon koo xam ne daa ngeen ko faral di seetaan yaakaar naan Ali Samkhani yàlla na yàlla defal maxfiratu rahmatu daara ma loo ngeen gis noonu daanaka tax mu am sens loolu sax mooy jokkoo bi nga xam ne Poutine ak Trump doon ko def léegi muy mu kaalama xaati bi nga xam ne amoon nañ seen diggante jokkoo bi daa amul benn sens daal ci sama gis-gis man ki nga xam mooy aide de camp bu Poutine bi Yuri Osakov nee na communication bi mën na 50 minutes waaye nag communication bu am njëriñ la ndax discuté nañu ñaari kilifa yi situation bi nga xam ne mi éclaté ci Moyen-Orient bi Poutine nag informé Trump ci jokkoo téléphone yi boobu yi nga xamal mu ji def jokko bi nga xam jokkoo na ko ak président Iran bi ak premier ministre bu Israël bi waaw tudd moom Poutine tudd na fàttali na Trump kon ci proposition bi nga xam ne Russie defoon na ko pour ñu mën a amal ay accords yoo xam ne ñaari wàll yi dafay nangu ci wàllu dossier nucléaire Iran bi waaye proposition bi Russie defoon bëgg a nekk koo xam moo koy kii ñoom nanguñ ko ndax ñoom loolu ñurul leen ñoom nanguñ du am dëgg ndax bu ko Russie garanté kon Israël day perte Israël nangu loolu Trump nag xayma na ne li nga xam mooy situation am ci Moyen-Orient bi nii lu jàq lool la bu jigi dayoo ñaari président yi dàquñ nag delluwaat ci voie négociation ci wàllu programme nucléaire bu Iran bi ñi nga xam ne Poutine tamit informé na Trump ci wéyal accord yi ñoo amoon ci Istanbul nga xam ne àgg nañ ci daal ci Turquie ci décision bii ah Poutine tamit fedd na Trump préparation boo xam ne nii Russie mi ko préparé wu ngir mën a wéyal négociation yi ak wàllu Ukraine lii wax ji moom amul benn sens ci ñaari ñu mel nii. akbar mbokk yi allahu akbar xibaar bi circulé léegi ci média Israël yi di xamle ne Afiqaay Adra'i faatu na ci bombardement bi nga xamante ni Iran defoon na ko sànq ci kaw Tel Aviv mbokk yi Afiqaay Adra'i kii ngeen gis ci photo bi kii moo nekkoon porte-parole bu armée bi Israël ci wàllu ci kàllaamay arab ki nga xam ne yàgg naa sabootu jullit ñi di leen yëjji di leen istifzaaz di def ay live di def ay vidéo ci réseaux sociaux yi di ñaawal waa Gaza di ñaawal waa Liban di ñaawal waa Syrie di ñaawal jullit ñi mbokk yi kii di Afiqaay Adra'i nekkoon porte-parole bu armée bu Israël Iran faat na ko ci bombardement yi nga xamante ni Iran def na ko sànq ci Tel Aviv. daara elima kooku ngeen gis noonu Cheikh Ahmad Ben Hamad Al Khalili nekk mufti sultan al Haman ni ku mata ñaanal la mooy sëñ bi ngeen gis bi bande Gaza ak Israël jàppante ba tey bi sët day def ay sorties yu am solo moo mufti Libi bi nangam xurbaan moom waaye kii xolomaa yeeg aima yeeg xolomaa yëpp dañoo war a jël seen décision di wax ndax dañ leen diglu seen wax day jeexital day am taasir moom nee na réaction bi Iran def day ci Israël day ci agression Israël def day lu am positif la lu am ak dogu la seddal na xol yi dalal na xel yi waaw nga xam ne ni ñëpp jàppoon nañ nga xam ni bala xati xulóob alxanaa jël waaw daanaka fii moom àggoon na ca kugg ya ubbi na tamit buntu yaakaar ne Israël moom dana jeex nga xam ne moom kuñ bañ la ku bon a ban la waaw occupation bi Israël def ci Baytul Muqaddas ak yooyu ak suuf soosu yooyu yaakaar nañ ne dana jeex waaw nee bokk na li nga xam seeral na xol yi mooy toftaloo gi nga xam ne nii jëgg yi nga xam ne ñooy xeetli ci monde bépp toftaloo pour wuti foofu noonu pour ñu ne dindi gaw giñ gaw bande Gaza yi bokk na ci lii dalal xel yi waaye nag oman nasu illaa min indillah xam nga loolu rek moo am solo yàlla moom nee na ndimbal man maa ko yor maa yor victoire te yéen ñi julli ne ngeen ñaan may leen looy def ngay ñaan ngay def comme ñaan moom adduha si la moom ñaanal rek waaw waaye moom mii moom taxawaayam daa rafet lool yàlla yàlla gën a dëgër moom sëñ bi daara lii ma lii nag dugal naa ko ci beneen kii waaye xam nga logo Al Jazeera bi day gën a dëggal kii bi rek mooy fedd lii mën ngaa dugal information ñaari waaye jokkoo bi moom
sëfut yàpp sëfut ñeex jokkoo bii tous bii topp tamit ku ne xam ne diggante Ukraine ak Russie bi ñu ne kirtimanti Iran am na lu mu ci defoon Russie nag ci ginnaaw taxawaay bi ñu amoon Iran ci wàllu position yu leer dama ko gisul ci lii daal condamné ak yooyu waaye nag ci wàllu jàppale gi mën naa jàppale gi waaye nag jàppale gi ma bëgg dëgg daal gisuguma ko 100% daal ci wala 50 sax wala 10% ci lii xew nii Russie defagun ko te ginnaaw daal maa xam ne ni suuf nag waaw loolu mooy sama waaye nag instant bi ñoo taas wax na jëlee ci ab responsable ci Kremlin Al Jazeera jàll la ko mooy la ma waxoon ci bee rek Poutine waxtaan na ak Trump ci jokkoo boo xam ne 50 minutes informé na Trump tamit préparation goo xam ne nii Russie mi ko préparé wu pour def médiation diggante Israël ak Iran Poutine informé na Trump ne mi ngi dénoncé di condamné opération militaire yi nga xam Israël mi ngi ko def contre Iran Trump tamit informé na Poutine ne ñi nga xam ñu négociateur américains yi ñuy préparé pour mën a sosaat liggéey bi daal ànd ak représentant Iran yi Poutine na Trump tamit ne dàquñ ci seen jokkoo boobu delluwaat ci wàllu voie négociation ci wàllu dossier nucléaire bi loolu lan lay jëriñ waaw xam nga man daal li nga xam naa ko daal mooy européens yi moom nekk def nañ benn bloc nekk nañ benn ak lu mën a xew fan yi gis na Trump ak seen wàllum impôt yeeg nu mu tudd affaire tarif douanier yeeg xam nga wàllu ressources aljumruki yeeg yëpp cool ne kur waaye fi ni bu li ñëwee fàtt nañoo génn nañ ci nekk nañ benn ndax ñoom ñoo ay saay-saay lañ seen réeroo xóotul ñoo mën nañoo xuloo léegi ci ngoon gi ci timis bala ñoo julli génn jubawaat dara ñu leen te gis nga Trump fan yi ci wàllu kii taxe douanier yi ni mu doon coow ba mel ni ñu réeroo ñaar dañuy bolok def benn waaye gis nga France ñoom ñëpp ànd nañ nekk benn saay-saay yu bari moo tax jullit yi war nañoo xalaat de lii Pakistan wax rek gis naa léegi seen ministre de défense wax ko nee na daal réew jullit daal li ñu war def mooy xam ne mbir mi seen mbir la ñu taxaw ci ñoom ñëpp nekk benn jàkkaarloo Israël te loolu mooy dëgg de loolu képp mooy dëgg la ngeen nekkatu fi lu fi waay wax rek ay caaxaan la. waaw Amadou waaw wasailul i'lam al israiliya nag li ñuy wax mooy asrabun min al muqatilat israiliya tantaliqu min qawaidiha fi shimal fi ittijahi sharq ñu ne seen avion yi départ nañ jëm Tehran Israël ñoo yëgle de ñu ne seen avion yi war a xeex asrab boo ko déggee nag mooy mbooloom avion bu bëree départ nañ jëm Tehran kon ñun itam ñu xaar Iran lan lay waaj ndax jant bi sona rawatina ñoom te yëf yi dafa garaaw de gis nga majaalul jawi Israël seen airport bi ak li ko wër benn avion xamuñ ko benn avion gis nga lu giri loolu ngay gis wala lu bulu li loolu mooy bin góor yooyu li ko wër yëpp avion benn ñëwut kon mooy tëj nañ nihaiyan xam nga lii mënut a continuer de xeex bi danañ ci indi solution de wala musiba am waaw daara alima ab responsable sécurité bu Israël nee na xamoon na ne ñun mënuñoo détruire projet Iran nucléaire mënuñ ko complètement mënuñ ko yàq de déedéet mënuñ ko yàq lépp de waaye nag dañ ko paralyser laakin naa xatal naahu li sanawaatin loolu la ab responsable wax naxarif an na lanu dammira masroha Iran an-nawawi bil kaamil mënuñ ko détruire complètement waaye nag paralyser nañ ko ay ati at dañuy kàcc yàlla na yàlla toroxal yàqkat yi daara alima kooku nga gis mooy saay-saay bën bi yàlla na yàlla toroxal ko munti na moom ku xesaw xun la xaj maa ngi jégalu sax ci maa ci moom rek wax naa yàlla damay fàttali ne sama am ñu koy dégg waaw nëtt ni yow moom nit ku bën koo rek nee nañu dañoo nekk ci maxaraka masiriya mooy guerre boo xam ni guerre fini la mooy boo xam suñu mujj ci nekk waaye moom loolu la nee na su guerre masiriya la ngir ñun ñu mën a nekk daal ñun ñu mën a nekkaat li ñu nekk daal nekk am seenu am daal mi aju ci guerre bi moo tax fan yi méttee yi mu ngi ñëw waaye nag fan yi màgg lay doon waaye loolu li nga wax ni lépp dëgg la fii la mas di nga wax doon fan yi métti lay doon yu rëy lay doon yoo xam ne seen torotaange moom ñu ko gis bëri nañ yàlla na yàlla toroxal kii wallahi man moom mun ma wax ci moom rek man daal xam naa waaw daara elhima journal bi ñuy wax Maarif informé ne Al Jazeera jàllale ko mu ne avion Israël yi daw nañ bàyyi ko foofee ca Israël ngir daw missile Iran yi ne nga loosee rek fële ci Xubrus ak Grèce mooy yoonaan ak Amérique fa lañ doo dem yow xanaa nu wóoloo sa bopp moo tax ñoom institution sécurité Israël bi digal na ñu transféré mboolem seen avion yooyu nañu civil yi te boote ci compagnie aérienne yu Israël yi ñu dem ci yeneen aéroport ci biti réew mi ngir mën a
wattani ko rek attaques yi nga xam ne nii attaque missile yoo xam ne Iran da ko def kon loolu mooy tax ñu wóoruñu seen bopp xanaa wuñu défense anti missile ah man sama défense jëbi xanaa amuñ ko say ba nii daara alhimma loolu ngeen gis noonu média israël yi ñoo ko wax Al Jazeera jàll la ko muy ak coggal ci ay combattant ay sas yu israël yi ña ngay déparé ca ay baasam ca nord ba wuti ca penku ba kon loolu yàlla na yàlla toroxal yi lépp li ngeen def yàlla na échec say ba nii bato bi ngeen gis nag ab mu dammira la mu dammira mooy maanaam benn bateau de guerre boo xamante ni britannique moo ko moom maanaam armée bu Iran armée de marine bu Iran moo ko jàpp ci géej gi mu doon def tajassus espion ngir intérêt Israël marine bateau bi britannique moo ko moom armée bi Iran jàpp na ko ci géej gi mbokk yi nag ku ne xam na ne britannique ak France ak Amérique ñu ngi jox Israël ndimbal bu bëree bëri britannique moom dafa yebal ay avions yoo xamante ni dafay enu ay essence pour di ravitailler avion de guerre yu Israël ci jaww ji am moom leen di ravitailler ñi dem di bombarder di ñëw France la même chose Amérique la même chose nga xam ne bu doon Israël kese kon yuuxu na waaye Europe Amérique France Angleterre ñoo nekk ci gannaaw Israël di ko jox logistique di ko jox istixbaaraat yi di ko jox ay ngàndaay pour mu bombarder Iran wante du tax Israël génn ci bi di Reuters moom moo wax ne guddi bu métti mu ngi xaar Israël tey jii ci guddi mbokk yi Iran wax na Israël ne ko satakunu layla hamra alaykum lan tansuha abadan Iran nee na Israël tey moom danaa taal Israël gi lépp ba mbokk yi tey Israël day tàkk jëpp Iran wax na ko tey moom danañ jox Israël leçon boo xam ne du ko fàtte mukk mbokk yi tey guddi tey gii dana tàng jër ci Israël ñëpp xam nañ ko àdduna bi xam nañ ko tey jii moom xaasima yawmun xaasimun al yawma nañ ko séntu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. waaw daara alhimma loolu ngeen gis noonu moom New York Times moo ko wax jëlee ko ci ay responsable américain nee na Amérique daal mi ngi def ay moment ay yëngatu di déplacer bateau guerre yi ak ay équipement militaire ci Moyen-Orient bi ngir aar Israël ña nga ca woon kay xanaa ñu koy dolli kay Amérique daal fi nii bateau de guerre yi mi ngi ko yóbbu ca Moyen-Orient bi affaire bi dafa garaaw média français yi nee nañ ñoom kat yaakaar nañu attaque bii di am daal ñuy lëngal ne bu yaatoo doon boo xam dina laal installation nucléaire yi ca centre Israël ay day moo naag xëy di mel noonu waaye Amérique moom dana yokk ay bagages am foofu baax a baax waaye yàlla na loolu daal lu mën a xew mu ne ñun daal li suñu wàll ma buñ naa ko ndax yàlla moom xakim la te dara sëfu ko waaye nañ delluwaat rek ca kurus ya ak ca sijaada ya ñaan yàlla mu nasaxal pexe yi nit ñu bon ñi nga xam ne capable nañ lu ne capable nañ ko dara sëfu leen dara yàlla na yàlla toroxal daal delloo seen i pexe ci seen i pottax waaw radallahu kay doon fii nuhóorim barke Sëriñ Saaliw allahu akbar maanaam Haïfa 40 missiles la fa Iran sànni Haïfa ma ngay am ay explosion yu doy waar sax. média yi Israël xam la nañ ne benn missile iranien daanu na bombardé na pooru Haïfa foofa ca Israël gis ngeen ko noonu Israël gi yëpp mbokk yi mu ngi tàkk nekk ligne rouge. waaw na ñëpp xam ne échec am na ci système défense bu Israël ba loola waral na missile li Iran doon sànni ma ngay dem ña ngay intercepté nag waaye ci bare ñaari ña ngay dégg ay explosion ci biir Israël rawatina ca wetu port ba nekk Haïfa am na benn explosion bu ngan bu fa am na ay missile balistique yu daanu yi ci biir kii waaw maa li lépp nag ay xibaar lay wér yoo xam ne nii laa koy toxalee ci Jazeera. instant bi 6 millions yahud ñu ngi ci seen malaaji yi génnuñu Israël gi ñëpp a ngi daw laqatu instant bi ay takk yu mag a mag mu ngi am ci biir ay sites yu stratégie yu sensible ci biir Haïfa média Israël ñu ne am na ay blessures am na ñu faatu ci yooyu lay bombardement ci Haïfa nga xamante ni Iran moo ko fa def. am naa information bu ma bëgg a jàllale ci groupe bi bëgg naa ñëpp bàyyi ko xel te information ba topp naa ko ba mu wér mooy actuellement Iran dañoo planifié ba jàpp nañ ne war nañ mën a rey ay kàngam ci Israël ki ci njëkk mooy Benjamin Netanyahu jamono bii may waxee yéen Benjamin Netanyahu dañu planifié avion
depuis Grèce Benyamin Netanyahu ni ñu ko génnee dëkk bi wallahi al azim ni ñu ko génnee biir Israël la ñuy def Benyamin Netanyahu actuellement am na ñoo xamante mën nañ leen rey carrément ci biir armée ci biir Israël te ay punkal ay kilifa la ñuy doon loolu dañ leen localiser ba téye leen Mossad sax am na information bi fi mu toll nii Mossad mooy def ay pexe avion Benyamin Netanyahu ñu ngi jéem a seet yoonu Grèce bi ak yoonu Azerbaïdjan bi actuellement nag ñoom du ñu daw mais actuellement mën nañ nekk sax ci biti di commandé xeex bi mais actuellement ils sont localisés wallahi wa billahi tallahi information bu sûr la bu wér a wér aw ma sa habitude di waat ndax man li may samay source dama ko xam actuellement nii ils sont bien localisés ci fa ñu nekk nii amuñu moyen pour jàll amuñu moyen pour génn Iran actuellement fi ne am na moyen pour mën leen a déstabiliser bàyyi daadoo kama vidéo boobu nga bëgg a dugal mën koo dugal incha allah dama doon jàll info. waaw daara alhimma loolu ngeen gis noonu ki nga xam moo nekkoon muhallilu askari yi doon ab analysateur ca Al Jazeera ci wàllu militaire muy Faiz Daweri nekk ab Jordanien nee na Iran de am na magasin boo xam ni bu fees dell la ci ay wàllu stratégie boo xam ne nii bu doy waar la ci ay missile waaw li ñuy wax naan ay wil boo xam ne ba fees dell ak i missile am na ko kon nag loolu li muy tete la mooy liy ñëw ci kanam daal moo gën a ñaaw te gën a bon ci Israël fekkee Israël gi bi continué bu continué daal Israël li ñëw ci moom moo gën a bon wallahi laasim day barki Serigne Saliou Iran day Israël def na ko lu bon a bon a bon a bon a bon de lu bon a bon sax Israël def na ko waaw loo xam ne moom kenn musu ko gis waaye Israël tamit day Iran def na ko lu bon a bon a bon a bon loo xam ne kenn musu ko gis waaw te ñoom ñaar rey benn israélien ñoom gëm nañu moo gën a rey téeméer Iran yi tax jàppuñu leen nit xam nga mbir mi tax diraat yi doo ko def ci ay rey nañ kii déedéet Iran ñoom xam nañ ne ñoom ay soxadaaw lañu war a nekk ñoom loolu mooy dee ci loolu moo leen gënal donte nag dee gi ay am na ay yu ci yàlla namm waaye Israël ñoom gëmuñu ñoo war a dee foofu la yi fi nekk wallahi yàlla na yàlla toroxal waaw daara alhimma li ngeen gis nii ñu foto ko te Al Jazeera dugal ko day documenté yàq-yàq yu yaatu yi am na ci Israël ginnaaw attaque missile bi Iran def na ko Iran de yóbbu na Israël moo bande Gaza de waaw bande Gaza de deuxième bande Gaza mooy Israël jamono ji li ngeen gis nii day Al Jazeera moo ko dugal waaw daara alhimma Macron moomu moo ngi gis rek waaye wa makru makaran wa makarna makaran hum laa yashurun waaye nag ñoom saay yu bon fan su kayfa kaana aaqibatul makri moo innaa dammarnaa wa qawmahum ajma'iin dama xiraam ñoom Israël na fëtël ko bëyoo dum xaawee bi maa ngi moo waaye loolu mi moo leen dal de Macron mi saay bon a bon la ku naafiq la te bëy tapale yàlla na ko yàlla toroxal waaye fëtël ko bëyoo dum xaawee de baasara moo wallahi yàlla loolu alxuraan li wax dëgg la Macron nee na alxudraat an-nawawiyya al iraniyya xatiira kattanu nucléaire iranien bi de lu dangereux la moo tax sàkku naa ci président Iran ñu delluwaat ci négociation ngir lan ay warkat nooy négocier ñoom koo xam mooy négocier mi wut paaka pour bu laa jëm war lañ man France Angleterre Allemagne tëdd lekku naan la fii jamono ji ñi mel ne ñoom guerre bi ñoom ñoo ko moom moo tax yëf yi ancien yi julli yooyu nekk foofu di nur la julli si laa wax ñooñu ay umaraaw lañ ñooñu sax duñu ay munaafiqoon daa lañ gën a jege buñ xamoon yëf yi dëgg ni demee rawatina ay xëy turquie yooyu nii Pakistan def la ñuy def de Pakistan moo xam ne moom mooy almarhala ataniya bi deuxième étape bi bu gaa yi jógee ci moom la jëm boobaa dañ ko tegal ay dëgg sax yoo xam ni nucléaire am boobu dana métti ci moom lool waaw dañ na Iran ak Pakistan buñ dañoo jegee lool te taqaloo te foofu doon fu jafe ci wàllu stratégie ci xeex moo tax waaye ba Macron mii baaxul tey yàlla nga yàlla toroxal daara fi ma gis ngeen ko noonu alxarabi yi mooy jël canal 12 bu Israël mu jël ci ay sources ne considération wala gam-gam li yi nga xam ne cabinet bi mi ngi def ay xayma ci wàllu sécurité ak wàllu politique nee na mi informé ne kat yaakaar na daal mu jàpp ne na wala mën naa jëmtalu daal ci coût bi nga xam ne moo war a faatu daal bu fekkee missile yi muy continuer ñëw mën naa àgg ci 800 ba ci 4000 waaw juróom-ñetti téeméer ba ci ñeenti junni yoo xam war nañoo mën a faatu daal fekkee daal yi fi ni la continuer li faatu war naa mat loolu waaye neen xam li officiel ba tey nag Israël juróomi nit ñoo faatoogun waaw li tax ñu wax lii ñoom li ñu wax rek ay chiffres yi ay kàcce ci ron gi ay kàcce lañ ko lay taayee waaw tam ñu dul xawle moom alxadra wala kisbu la moo ne ci suuf ron gi li ñu wax rek ay kàcce ci ron gi mooy yaakaar nañ ne bu continuer daal li coût bi daal mën naa jëmtalu mu nekk 800 ba 4000 ci saw missile Iran yi am na lu xew lu xuñ ko am na lu xew bàyyi leen rek nañ dem rek yàlla na yàlla dimbale suñu mbokki julli yooyu rek waaw loolu ngeen gis noonu te télévision bu Turquie bi génne ko
Starmer mooy ministère premier ministre bu Angleterre nee na Angleterre jëm mu ngi toxal ay militaire am ak lenn ci ay yi gën a mag di ko yóbbu fee ca Moyen-Orient bi waaw loolu daa leer ngir mën a joxe soutien daal ci boo xam ne ni R100 daa am ci zone boobee bu R100 amee daal zone boobu moom mënut a dugg ci guerre ba ña nga ca mooy kay dañ ko yokk dañ ko wëkkale waaye ñoom ña nga ci biir ña nga ci biir de waaw ña nga ci biir de bu ñu nee dañoo am ñoom dañoo nëtër dañoo nëtër loolu ay wax la ñoom la tubaab yi waaw daanaka li ma gis ngeen ko noonu xaw fan mina sawaariq ragal missile yi moo tax Israël nee na day toxal wàllu avion civil yi yëpp ko ci yeneen état xam nga lii mooy attaque ji xasri yi nga ñëwoon bande Gaza mooy gàddaay fa forcé mooy lii dugal na naaw ci ginnaaw waaye Israël toxal na mboolem avion civil yi te bootu ci ñeenti compagnie yi jëlee na Israël yóbbu la ci yeneen état ngir ragal am lu ko dal ci wàllu ay missile moo tax Maarif tudd na nee na ministre défense bu Israël bi génn na ay orientation te ñu wéyal orientation mooy opération yoo xam ne opération secret doon xamalee sirriya la doon ngir ñu mën a doxal mboolem avion civil yi daar yóbbu ko Xubrus Grèce Amérique waaye léegi li mooy tax ji xasri yi gàddaay forcé ke mooy lii yow koo xam ne yow say dirigeant ndax dugg nañu pax yi mel ne jinax mel ay kañ ay sàcc lañ ay sàcc mooy koo xam ne bu ñu nee xaaree nga daw dugg ci pax waaw sàcc lañ léegi nag daw nañ génn nañ foofu avion bu mag ba daw nañ dem fee ñu ndaw ya daw nañ dirigeant yaa ngi ci pax ya yal na yàlla toroxal waaw daara li mooy loolu ngeen gis noonu muy damaar yooyu nga xam yaatu la ci école yu bëree bëri mooy mi kii yooyu mi image yooyu day documenté jeexitali frappe yi nga xam ni ay missile la yu Iran ci quartier bi ñuy wax Liston ci sud hôtel bi fii ngeen gis bande Gaza de fii ngeen gis lii am nii gox yu bëree bëri ci biir tëdd bi am na fa waaye nag kenn deewul Israël ba tey juróomi nit la ma fàttalikoon fii fépp kenn deewu fa de blessé yi tamit bëriwul daan lu néew fa de ñoom duñ dee. hypersonique bi maanaam hypersonique bi moom kii man dëgg la moom maanaam xool leen ni mu rombee yeneen bomb yi xam nga maanaam yéen a ngi gis ci image yi bomb yi di wàcc waaye xool leen ni mu leen di rombee vitesse bi mu leen di rombee chettt lii maa ngi doog xam li tax dëggantaan ñoo xam ne ay minutes lay def yoon wi dépôt pétrole bi ñu doon wax léegi ne Israël daf ko laal fële ca Iran moo nekk nii maanaam ñi nga wax ne sax ay nit ñu toog ci wet geegu yooyu moom moo tax ma doon wax naan mën naa am du garaaw lool ndax xëy na du def ay dégâts lu ay tàkk-tàkkam lay yor rek moom nekk pétrole buy tàkk fee dépôt yooyu moo nekk nii xam naa xëy na du bokk ak nag buñ laaloon ay site militaire wala ay site nucléaire donte nag vidéo bi ma mujjee dugal it ñi ngi wax ne ni site militaire lañ laal noonu waaye xam naa aftermath yi après danañ xam détails yi nu mu demee waaye lii moom mooy détails yi wala boog maa ngi doo gis vidéo bu jegee nii bu wane site dépôt pétrole boobu nga xam ne ñoom laaloon nañ ko ñoom israéliens yi li nga xam ne nag moom maa ngi koy ragal tuuti mooy lii Iran def moom yaakaar naa bu ko naree tollanti damay ragal israéliens yi utiliser yeneen arme de lii moom bu continuer Israël mën naa nekk ci tolof yoo xam ne nii Israël moom li ñuy wax rek moom bis bu naree àgg fenn fi gëm naa ne yeneen arme yi mën na koy utiliser dégg naa it doon na jéem a essayer xool moom def ba bombarder yenn site nucléaire Iran yi mais fa mu nekk it dafa mënut a àgg ndax it dañ koo def ci suufi montagne lañ wax waaye foofu nee nañ nucléaire xëy na mu mën ci dara waaye daal maa ngi ragal dara daal Israël ndax ñoom ay baadoolo lañ te respecté wuñ benn loi moo tax daal man seen i mbir moom xaw ma kii moo tax chaque fois bu ngeen déggee ñu ne def nañ lenn lu ñu jege rek bay moom bañ leen a bett. waaw daal alhima xam ngeen ne Pakistan moom jël décision ferme ci wax yi ndax xam na enjeu yi ak gars yi li leen tax a jóg du ay Iran yooyu jullit moo leen tax a jóg gis nga natt ne vidéo bi suuf rek loolu da koy feeñal yaa ngi dégg moom ginnaaw Iran moom deuxième station bi moom mooy Pakistan waaw ndax moom gëm nañ ne réewum jullit wut am nucléaire daal ndax ñu menace lañ ci àdduna bi ginnaaw Pakistan moom ginnaaw Iran Pakistan lañ ko teg moo tax Pakistan xam na li wax moo tax Pakistan nee mi woo réewi jullit nekk ci àdduna bi yëpp état mooy duwal al islam yi ñëpp ñu def union rek jàmmaaroo Israël loolu te loolu mooy dëgg waaw loolu mooy dëgg nata yoo mi saay ba na ñoom xam nga yàlla day fël seeni làmmiñ ba liñ bëgg wax di ko nëbbu day feeñ yàlla na yàlla toroxal réaction yi nga xam ne moo bàyyi ko ci réewi l'islam yi nag bari na lu mel ne Turquie même Arabie Saoudi ak lenn ci réewi arab yi ci golfe bi waaye bi ci gën a fees sax mooy bu Pakistan biñ def muy gouvernement bu Pakistan moom wane ne mi ngi jàppale Iran mi ngi taxaw ci ginnaaw Iran
loolu it ay xew-xew la yoo xam ne am na tey jii ci bis bi waaye lu mën di xew daal mooy jamono ji ñuy wax ak yéen bari na dëkk yoo xam ne nii ca Israël misil yi ña ngi fay wàcc mooy Quds Haïfa Tel Aviv ak quartier yi nga xam ne ñoo ko wër